gannaaw bu ñu jógee si Liss Ndiago Ada Fass dañuy ñëw si daj ndëpp ki combat bu Sénégal yëpp di xaar combat bu amoon problème jaaxal Sénégalais yi Baye Ndiaye Aziz Ndiaye lijjanti ko ak Albourakh production mu diggante Balla Gaye ak Siteu ñu ñëw si deuxième partie bi lan nga ñuy defal analyse diggante Balla Gaye de ak Siteu yelmin bi. jërëjëf Ali. amaat nañu mbëkkee contentement mais combat Balla Gaye Siteu lu combat bi gën a jege tension bay gën a bari. déggal diggante jàmm gën ak fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay. Siteu ak Balla Gaye numéro 2 nag Ali du yomb benn yoon cin luy bax la. du tax. du am ruxu bu sedd. gis nañu ñaari état de forme yi ñoom ñaar ku ci nekk bi nga jëlee combat bi ak léegi. bi nga summee ko ku ne xam na ne fonk nga bés bi. ku ci nekk xam na ne am na foo teg bés bi. ndax combat la boo xamante ni li may faral di wax rek ça passe ou ça casse. mais combat bi teggi tuuma la nag pour Siteu. pour Siteu waaw. ndax Siteu bi mu duggee ci le cercle des VIP ba nii may wax ak yow. mën nañ ne à part Papa Sow. amagu ci victoire bu éclatante. déedéet amagul victoire boo xamante ne war nañ ci mën a duut baaraam ak lu mën a xew. Balla Gaye numéro 2 nag. na moytu Siteu wala mu jël Siteu au sérieux. waaw parce que Siteu. il a un seul rêve ci àddunaam c'est de battre Balla Gaye numéro 2. parce que Siteu day bëre un combat de rêve. Siteu gis nañ ni ko ay mbokkam yiiree. gis nañ ni ko ay mbokkam ëmbee aali. man nag bugguma Balla Gaye numéro 2 indi confiance à 100% ci biir combat bi. Balla Gaye numéro 2 bu mu jàpp ne mën na ñëw humilier Siteu bëgg abréger li nga xamante ni moom mooy combat bi bëgg koo daan. mais Balla Gaye numéro 2 na def très attention ci ki nga xamante ni moom mooy Siteu. dëgg la Balla Gaye numéro 2 musuma gis Balla Gaye numéro 2 bu mel nii ci côté état de forme war a gëj nañ gis Balla Gaye numéro 2 mel nii vers les années 2010 lañ ko gëj a gis. wala ca claf ba. parce que Balla Gaye numéro 2 wane na tout est possible dans la vie. parce que le camp de Balla Gaye numéro 2 xam nañ ne combat bu ñu mës a bëri ci àddina xam nañ ne combat bi ci gën a complexe. parce que Siteu day ñëw comme outsider. comme le camp de Balla Gaye numéro 2 nañu vigilant te bañ a nelaw. bis bu ñu gëmmee négliger Siteu lu toll ni tarfatal ay ni Siteu mën na leen a daan. jël bu rëy bu ñu nelawee tuuti sedduñu cër bés bi. le 20 incha allahu rabbi lépp lu Balla Gaye numéro 2 may Siteu lu toll ni tarfatal ay ni Siteu dina ko saisir li man maa la ko wax. na gën a am taxawaay ci digganteem ak Siteu parce que Siteu dafa taxaw fu leer. damay faral di wax ne fa ñoom Balla Gaye numéro 2 tolloon ravagé ñi fi nekkoon ravagé ñoom Yékini ñoom Tyson ñoom Baboy fa la xale bi toll di Siteu la tarkindaa. man Balla Gaye numéro 2 fu mu taxaw ne je suis le lion de Guédiawaye maa daan diw ak diw su ma jàppee Siteu du doy. maanaam bu jàppee loolu ci xelam rek mën naa juum. na respecté Siteu te jox ko cëram jox ko wàccuwaayam. te xam ne ki muy bëreel Siteu ku ne xam na ne stratégie bu leer nañ ñi lay indi ci biir combat bi. stratégie bu mat sëkk lay indi ci biir combat bi Ali. Siteu nag bu ma ko indi woon bu arbitre sifflé dama naan ko bëree da ngay bëree li nga xamante ni moom mooy stratégie comme la nga indi loon Modou Lo. reculer. te Balla Gaye numéro 2 bu la neexee mën ngaa bind lii ma lay wax. coûte que coûte day bëgg a abréger combat bi jëlee fi Siteu ndax jom jaa bari. te bis bu defee loolu. wala mu forcer Siteu bëgg koo humilier bëgg koo néewal doole. yaakaar naa ne ci côté favori Balla Gaye numéro 2 moom mooy favori mais légèrement ci wàllu maanaam ci wàllu bëre. parce que quoi qu'on puisse dire qualité yi ne ci Balla Gaye newul ci Siteu mais làmb mën a faral xale. ci fàttali Balla Gaye numéro 2 yàggul dara bi muy bëreeg fii Boy Niang keroog ku ne la woon Balla Gaye numéro 2 Boy Niang mën na ko daan da nga naan déedéet. mais làmb mën a faral xale. mais Siteu dafa ñëw ci Balla Gaye indi ay ambition yu claire
ne Balla Gaye mu doon séen ak Balla Gaye mu doon gis ay année ci ginnaaw tey moom la yàlla dogal mu taxaw sama kanam moo war a bëreek moom te Siteu dafa commencé yeewu léegi ci wàllu làmb bu gars yi abordé ne Siteu ba daje woon Sa Thiès buñ ko abordé noonu nañu abordé Siteu comme Siteu bu bees tàq Siteu bu mature Siteu bu xam àddina léegi Siteu bu am expérience loo ci mënta dégg làmb ji du yomb ci ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye numéro 2 parce que làmb ji ku ko yombalal ku ne moo ko xañ moom Balla Gaye numéro 2 ba nga ñëw maanaam ba nga posé ma leneen Ali léegi ñu gis ne Siteu ni mu andi contre Modou Lo est-ce que dina ko andi contre Balla Gaye dina reculer pour bëreek Balla Gaye non wax naa la ko sànq nee naa la Siteu li muy indi ci combat bi mooy stratégie te Siteu mbër la moo xamante ne nii nekkul mbër moo xamante ni day ñëw ba ci digg làmb ji di improviser li muy def déedéet moom du ñëw rek def de Siteu lu ci ëpp ces dernières sorties xam nga lan lay bëree conseil ndax ci fàttali Père Max Mbargane dafa ne ci ginnaawam comprendre nga ak yeneen mag yoo xamante ni ku ci mel ni Cheikh Tidiane Niang bi nga xamante ni moom moo jiite écurie Lamsar ñun ñëpp ay amateuru làmb lañ te dañoo xam làmb kon yaakaar naa ne Siteu bu ñëwee ci combat bi bëgg a abréger combat bi bëgg a taxañee Balla Gaye moom la ñuy taxañee moom waaw Siteu li ko war ci combat bi mooy mu ñëw def tekk def dal na round d'observation bu bari nag ci côté round d'observation bi na bari lool ci côté bu mu ñëw ne damay abréger combat bëgg fee jële Balla Gaye numéro 2 bu ko defee rek mën naa juum ndax bu fekkee fit ëpp ko Balla Gaye numéro 2 bu fekkee ay mbokk ëpp ko Balla Gaye numéro 2 bu fekkee expérience la Siteu ëpp ko Balla Gaye numéro 2 mais lenn daal laa xalaat ne Siteu mën na avantage yow ci combat bi benn avantage la ci am mooy lim gën a nekk xale Balla Gaye numéro 2 Siteu li koy topp mooy topp Balla Gaye rawatina nag arène nationale bi nga xamante ni yaakaar naa ne géejawaay la gën a jege ko jàmm gën waa géejawaay dañuy dox ñëw donte waa jàmm gën dañuy dox ñëw mais public yi bokkul comprendre nga ak lu mën a xew Balla Gaye moom mooy ëpp ay amateurs yu koy suivre Siteu nag mën na ko ëppale li nga xamante ni moom mooy ay supporters làmb ji daal loo ci mënta dégg ci ñoom ñaar képp ku leen ko yombalal ci ñaari côté yëpp moo leen ko xañ gannaaw bañ sumee ko ba def shooting lan nga may defal analyse si poids yi ñoom ñaar diggante yaramu Balla Gaye ak yaramu Siteu waaw wax naa la ko léegi maanaam bi photo yi génnee shooting yi génn dama ne Balla Gaye numéro 2 état de forme bii mu yor actuellement gëj na ko yor keroog ba mu nekkee ci calaf ba wala vers des années 2010 man Lamine Golo wax na ma ko keroog ba Zarko di face to face ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès buntu 2STV ma ne ko Lamine naka nga gisee sa poulain muy Balla Gaye numéro 2 mu ne ma jaw Balla Gaye numéro 2 bi ma gis mu jógee INSEPS de Paris ñëw gëj naa gis état de forme bu mel nii ma ne ko lu tax mu ne ma Balla Gaye numéro 2 gëj naa gis ay abdominaux mu ne ma Balla Gaye numéro 2 bu summee ko mën nga compter abdos yi kon kooku dalee leer na daj na ay coono ci combat bi ak lu mën a xew ensuite Moussa Fall mi nga xamante ni moom moo ko yoroon foofu noonu ca INSEPS nga xamante ni Balla Gaye numéro 2 mësta dem INSEPS préparer combat ñëw perte ko waaw loolu tamit damaa bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax a baax mësul dem INSEPS de Paris ñëw préparer combat bi face à un adversaire di perte combat boobu xaw ma nag ba xam digganteem ak Siteu dina ko perte wala maanaam digganteem ak Siteu dina ko perte wala du ko perte quoi qu'on puisse dire dimanche dinañ ci xam dara insha allahu rabbi lan nga ñuy tëjale si diggante Albourakh ak na ngeen waajalee làmb ji du si organisation bi nu muy demee entrée beeg temps beeg nu muy demee quoi waaw Ali xam nga tey Baye Ndiaye ak waa Albourakh ak ñi nga xamante ni ñun noonu la ñuy liggéeyee staff bi miin nañ li nga xamante ni moom mooy événement dama koy faral di wax ne yàgg nañoo jaaru furna bu booy xàmmee nañ ko journée bu nekk ak niñ koy organiser journée bu nekk ak disposition yi nga xamante ni moom la ñuy teg samedi li ma wóor ba wóor samedi incha allahu rabbi nga xam ne làmb ji tension bi dafa bari mesure yi ñu ci njëkk a jël mooy côté sécurité disposition sécuritaire bi tey Liss Ndiago ku ne xam na ne route nationale bi la daan jël buy ñëw mais bii paa li ñu waxtaan ak Baye taw maanaam bii paa li ñu waxtaan ak Baye te ñu war ko yóbbu réunion de sécurité suba incha allahu rabbi mooy Liss Ndiago buy ñëw
maanaam dañuy def le tout ba mu dévier ba mu maanaam dañuy def le tout ba mu jaar côté Caaroy bi mooy Diop de buy suy ñëw fi muy jaar waaw mooy côté marché Caaroy bi comprendre nga jaar fi nga xamante ni moom mooy Pikine côté tali bu mag ñëw noonu lañ programmé pour mu jaaree fa ndax bu jaaree route nationale bi Ada Fass bëgg a jaar côté technopole bi route nationale bi li ñëw bu boobaa mën nañoo daje kon yaakaar naa ne kooku jël na ay matukaayam ci combat bi li ci gën a doy waar mooy li ko dalee arène nationale ba croisement Cambérène 50 mètres yoo dox di nga gis ñaari gendarme ñu taxaw di veiller ci li nga xamante ni moom mooy sécurité askan wi parce que dañu constaté làmb yu ci bari man teg naa ci sama bët jugee naa arène nationale làmb di ñëw ñu ñëw ba toll fi nga xamante ni moom mooy côté croisement Cambérène bi ma gis foofu lu mel ni genre kii ma gis gars yi de agressé foofu yàlla xam na ko te loolu liñ ci jublu rek mooy képp kuy ñëw ci làmb ji na nga indi jàmm boo indiwul jàmm commandant Thioune ak ñoom mu àndal daf may faral di wax ne jaw ku fi lëmbe ñu lëmbe la te maa leen ko wax fii kuy ñëw na nga sañse ba rafet lépp lu war ci sa diggante ak journée bi na nga ko def te xam ne di nga ñëw ci jàmm di nga ñëw ci disponible na waaw billet yi actuellement suba la war a disponible foofu waaw suba la war a disponible ca Alburax léegi billet yi mën nga ko jënd samedi ak dimanche wala da ngay jënd samedi ak dimanche billet yi c'est différent quoi waaw bañ na ko ba maanaam kiiw billet yi sax bokkul prix billet yi sax bokkul waaw xaaral ma samedi bi ak dimanche du prix bi bokk non duñu benn xaaral ma génn prix billet yi yaakaar naa ne Baye Ndiaye ak waa Alburax tooñuñu kenn bu fekkee par exemple bi le 19 bi la ci diggante Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago di samedi bu fekkee découverte bi moom ñu ngi koy jaay 6 000 francs foo toog bu fekkee aussi couverte bi la ñu ngi koy jaayee 10 000 francs bu fekkee aussi annexe loge bi la ñu ngi koy jaayee li nga xamante ni moom mooy 20 000 francs waaye bu fekkee loge officielle bi nag ñu ngi koy jaayee 50 000 francs bu ñu fa jógee di le 20 incha allahu rabbi ñu ngi jaay couverte bi ñu ngi jaay li nga xam moom mooy découverte bi ñu ngi koy jaayee 10 000 francs fu waay toog ci découverte bi waaw Balla Gaye Siteu 10 000 francs bu fekkee aussi couverte bi la ñu ngi koy jaayee 15 000 francs waaye bu fekkee annexe loge bi la 30 000 francs bu fekkee loge officielle bi la 100 000 francs la parce que boo gisee lii mooy montage financier bi moo tax làmb joo xamante ni budget bi lu mu gàtt egg na 750 millions du ay caaxaan ak li jot a xew ci maanaam ci ginnaaw diggante face to face yeeg xam nga concert yi ñu doon def di bëggal amateurs ak supporters yi yooyu yëpp maanaam da ciy joué mais làmb ji aussi boo xoolee yeneen combat yi ñu ci toftal diggante mbay guy gi rek ak ki nga xamante ne moom mooy Quench rek jar na ko diggante ki nga xam moom mooy Doudou Sané ak Serigne Ndiaye numéro 2 jar na ko ak yeneen combat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci suuf kon yaakaar naa ne Baye Ndiaye ak Alburax ñi nga xamante ni ñoonu la ñuy jaayee billets yi prix yu abordable la te li ci ëpp solo mooy même Moussa Ndoye Thiat Daouda Fall ñoom ñi nga xam ñoom ñu bëri combat spécial bi samedi ñoom aussi le 19 incha allahu rabbi la ñuy bëre ku xam Moussa Ndoye xam ne kañ la gëj a bëri combat spécial presque def na 10 ans wala 12 ans ci ginnaaw ñu jël ko def ko li nga xamante ni moom mooy combat spécial kon nga war a xam ne qualité yi nga xamante ni moom la Alburax di choisir ñi nga xamante ni ñoom ñooy combat yi ay qualité yu am solo di ñaan rek incha allahu rabbi yàlla yóbbu ñu ci jàmm samedi ak dimanche incha allahu rabbi dinañ gis ay innovation yoo xamante ni ku ñëw di nga dund ambiance di nga dund li nga xamante ni moom mooy combat yu neex mbëri dinañu bëre mbëri dinañu xeex heure bi nag dafa changé comme heure bi nag dafa changé comme que dañu doon yóbbu ba ay 17h30 ay premier combat léegi 16h mooy premier combat wala 16h30 kon dañu ñaan ku fa 10h fekkul 10h 11h jëm midi comme fa fekkul amaana mën ngaa bañ a am place kon ñu ngi jox gars yi rendez-vous incha allahu rabbi ali samedi ak dimanche incha allahu rabbi festival de la lutte sénégalaise. jërëjëf Fara.